pare su fête indépendance et tout le monde soumis qui pare su fête indépendance et le sous série qui pare l'olambe indépendance drapeau yi takk nañ leen di pare su fête indépendance ko gis ci àdduna am na lu ko marqué indépendance force de défense et de sécurité yi ñoom ñu ngi koy xeex guddi ak bëccëg par rapport ak li nga xam ne ni moom mooy vraiment li nga xam ne ni moom mooy vol de bétail bi tamit gis nañ ne am na wàññeeku bu baax a baax bi nga xam ne ni jot nañ ko nemmeeku fii ci département bu Médina Yoro Foulah c'est vrai que am na li nga xam ne lu bëri mun nañ ko wax par rapport aux forces de défense et de sécurité waaye nag Didier ñu jox la micro bi ñu jox la delloo la micro bi pour un tampon le temps que ñu delloo leen micro bi am liggéey bi nga xam ne ni ñu ngi koy def ñu daal di continuer di wéyal programme Reposez! Armes! Repos! Merci beaucoup, Malik Bismani. C'est l'arrivée du commandant de la brigade de la gendarmerie nationale de Médina Yoro Foulah, l'adjudant Niane, qui vient d'arriver. Voilà, merci beaucoup. On nous annonce l'arrivée du chef poste militaire, l'adjudant l'adjudant Ndiaye du poste militaire qui vient d'arriver. À part cela également, nous avons également noté l'arrivée du lieutenant de la douane moom tamit ñëw na fii ci tribune bi xam naa nous allons accueillir le chef de poste de la police des frontières moom. Reposez! Armes! Repos! Voilà kii mooy lieutenant Faye de la douane sénégalaise moom moo jiite
douane bi fii ci Médina Yoro Foulah moom moo ñëw nii moom la ñu installé léegi ci tribune officielle bi maa ngi doon wax ne par rapport ak ñi nga xam ne nii ñoom la ñu def bataillon des commandos de Thiès en 2012 mu intégré le service d'hygiène bi nga xam ne nii moom moo nekk également Khombole le 19 mars 2003 moom nekk foofu la intégré service national de l'hygiène ñu affecté ko foofu ci dans le Sédhiou mu def juróom-benn weer 2016-2018 ñu nommé ko commandant de la brigade départementale de l'hygiène de Goudomp 2021 mu ñëw Pikine mu jógee Pikine nag je pense que après lañ ko indi fii ci Médina Yoro Foulah c'est l'arrivée de monsieur Moussa Sabali président du conseil départemental de Médina Yoro Foulah moom moo léegi moom la ñuy installé au niveau de la tribune officielle par rapport ak maanaam les forces de sécurité bu ci paree également de la gendarmerie et maanaam également l'environnement maanaam ñi nga xam ne ñu ngi ci secteur des eaux et forêts ñu ngi fii karatéka yi maanaam da ngay topp président man leen ndax dañ koy avance ba dina jox quand même le défilé école élémentaire si ak Néma Taba ak lépp li nga xam ne ni vraiment ñi nga xam ne ñëw nañ fii te mentionné nañu leen fii ñu ngi fii pour au moins que honorer leur présence ñu mën a également bokk ci li nga xam ne ni moom mooy défilé civilo-militaire pour le compte du 4 avril 2025 marquant la 65e anniversaire de l'accession du pays à la souveraineté internationale nee naa leen démb boo leen déggee message de son voilà Malick nani ni mbiɗi déjà en jiiɗi action préfet mo département mo Médina Yoro Foulah ari joni ɗoni Pape Moustapha Diouf mo addi e délégation makko ɗo ñanta famille o famille Diouf o yettima ɗo ɗo ñanta mbiɗa rond point Bobo Kane ɗo Médina Yoro Foulah Malick en mbawatan sirucinde ndin départemental ASP jiɗi mo waɗino sirde keɓe mo waɗino bien départemental conseil départemental Moussa Sabali walla Moussa Sabali mo waɗino monsieur le maire action makko o yettinoma ɗo ñanta Mama Samba Balde ɗum noon action préfet o yettima ɗo joni ɗo mo ndiyen rond point Bobo Kane action préfet mo département mo Médina Yoro Foulah yettima ɗo joni joni omo tawiri kala conseil départemental ñoom ñu fay répondre présent je pense que li nga xam ne ni moom moo fi jot a xew par rapport ak lépp li nga xam ne ni vraiment lu jëm également ci suñu force de défense et de sécurité xam ngeen ni démb également président de la République jot na def un petit maanaam un petit passage daf ko procès rek mais nag je pense que li nga xam ne ni moom mooy Médina Yoro Foulah daanaka am na li nga xam ne ni daanaka mu ngi fii waaye nag du ñu ci tay di ko wax rek maanaam lépp li nga xam ne ni moom mooy banditisme moom mooy quand même lutte contre l'insécurité daanaka li nga xam ne ni suñu force de défense et de sécurité yi loolu ñu ngi koy assurer matin et soir. Merci beaucoup à vous merci également pour le travail ren nag innovation majeure bi moom mooy nous allons assister à un défilé des majorettes bi nga xam ne ni vraiment ñoom tamit dinañu dugg ci défilé bi pour une première li nga xam ne ni pour une première fois ñu gis ne nag chaque année incha allah rabi dinañ gis ay loo xam ne ni lu bees la loo xam ne ni vraiment daañu ko daan gis par rapport ak li nga xam ne ni moom mooy la SONAGED SA moom la ñuy ñëw présenter ndaxte gisoo leen lii boo leen gisee poubelle yi nga xam ne ni vraiment ñoom la en collaboration avec service d'hygiène bi nga xam ne ni mu ngi fii ndaxte ñu ngi liggéey pour lépp li nga xam ne ni moom mooy xeex tilim daan feebar ñoom ci la ñuy yëngu la SONAGED SA nag moom fu mu ne nii.
Au drapeau. Voilà, merci beaucoup. Merci Nénalen, le préfet du département de Médina Yoro Foulah. Monsieur Mamadou Mahmoud Diop vient d'effectuer son arrivée ici au niveau de la loge officielle. Drapeau sans sauvegarde. Voilà, merci beaucoup, merci. De moment à l'autre, nous allons également assister au défilé militaire et paramilitaire pour le compte du 4 avril 2025, marquant la 65e anniversaire
de l'accession du pays à la souveraineté internationale. Pour nous retracer un tout petit peu l'histoire des préfets qui ont eu à se succéder. Mansour Faye et Daouda Sarr, Idrissa Bali, Tamsir Dramé et Aliou Diao. Vraiment, rapidement, il y a des décorations qui vont ça vous gandi non fuki ma wulde seeda mbawen wadde libéré himɓe ɗum ɗon noon enen gandi nanen no si tawi Mamadou Baldé ɗi ɗo no ɓatto au niveau de la tribune officielle Mamadou Baldé CGE Dorna si tawi wonɗo si mo ala ɗo noon Mansour Ndiaye ɗo sorte de Médina Yoro Fula ɗumonɗo Voilà, merci beaucoup Nena Len, monsieur Aliou Diao. Moom nag xam ngeen ni moom mooy chauffeur eaux et forêt bi nga xam ne ni vraiment ñoom tamit ràññee nañu lool taxawaayam ci par rapport ak lépp luy doxal secteur des eaux et forêt bi fii ci Médina Yoro Fula ndaxte quand même xam ngeen ni jamono métti woon na vers les années 2019 2020 2021 jàpp 2022 ba léegi lépp li nga xam ne ni vraiment ñu ngi doon xeex lu jëm ci wàllum illicite bois bi ñoom daal def nañ ci taxawaay bu am solo suñu maam Daouda Sarr li nga xam ne ni moom moo nekk borom dëkk Daouda Sarr voilà moo nekk également suñu maam Daouda Sarr nga xam ne ni moom mooy nekk borom dëkk Daouda Sarr moom tamit ràññee nañ ko ren kii di Tamsir Dramé mu def liggéey bu am solo mu nekk benn relais communautaire au niveau de la commune de Dinguiraye moom nag moom tamit ñu ngi koy décorer ren Mansour Faye di poste santé bu Médina Yoro Fula Mansour Faye nag moom mooy quand même point focal PEV fii ci poste santé bu Médina Yoro Fula wala centre de santé bu Médina Yoro Fula tant pour moi Mansour Faye nag moom la ñuy décorer Idrissa Bari pour le compte de l'agriculture maanaam ci agriculture bi nag Idrissa Bari moom tamit mu ngi fii ci Médina Yoro Fula doomu Médina Yoro Fula moom la ñuy décorer moom tamit pour le compte du 4 avril 2025 ñi nga xam ne ni ñoom ñooy ñi nga xam ne ni wax nañu leen décorer mooy juróom-benn ñi nga xam ne ni vraiment ren ràññee nañ seen taxawaay lool je pense que mënoon nañ décorer ñu bëri waaye nag ren yàlla ñii la ñu tànn pour au moins que ñu daal di leen décorer xam ne nag Médina Yoro Fula mu ngi leen di jaajëfal Médina Yoro Fula gis nañ seen taxawaay merci beaucoup merci vraiment. Mari ini mengalami presiden departemen menjadi oki desa. Kemudian itu kalau mau tahu di Mali, nanggu hati dan dikuda. Wandi ma aliki maran Allah Arab Allah yoma. Anda non dedo presiden oki desa. Ini kuda dari mau departemen o iliki mabede presiden Modou Mamoudou ajarama. Équipement o pi jarama sabuna ɓeɗo kalan ɓe beltanama ɗum noon population o kalan beltanama sabuna ɓeɗo nangi yaati Mali ɗon en potandi liggéey. Voilà, merci beaucoup et pour Anine Ligue, les nous tambale Ligue bi ndaxte quand même après la revue des troupes par le préfet du département de Médina Yoro Fula nous allons passer d'un moment à l'autre au également par rapport à tout ce qui est innovation pour le compte quand même du secteur des eaux et forêts am nañu quand même li nga xam ne ni moom mooy benn élément benn détachement boo xam ne ni c'est uniquement pour le compte de la lutte contre les feux de brousse nga xam ne ni le département de Médina Yoro Fula perd des milliers d'hectares par année lépp li nga xam ne ni Aku sih palayan.
Merci beaucoup, merci.
Voilà, Madame Aïssa Diallo, Madame Diékou, l'école maternelle de Médina Yoro Fula, vraiment, ñoom ñoo koy encadré. Merci beaucoup. Ils sont en deuxième voie, troisième année de licence. Fu mu ne nii nag ñu ngi ñaan vraiment ñu xale école maternelle digne quand même parce que fu mu ne nii ils sont logés au niveau du foyer hygiène de Médina Yoro Fula. Voilà, l'école élémentaire. Voilà, l'école élémentaire de Médina Yoro Fula. Qui a été créé en 1961. Voilà, 61 ba léegi daanaka presque école élémentaire mu ngi existé daanaka l'école élémentaire également de Santhiaba. Donc de Santhiaba, qui a été créé tout récemment. L'actuel directeur, M. Sidibé, école élémentaire de Nord-de-Sa également, nouvelle création là avec 14 comme effectif, 14 éléments comme effectif. Ça fait Madame Balagé, au niveau du CAP, vient ensuite l'école élémentaire de Sarete Badiao, c'est ça, avec un effectif de 20 voire 21 élèves, avec Madame Marie comme encadreur, Sita Adi Nemataba, donc merci également pour honorer leur présence au niveau du défilé, vraiment M. Hassan Ba, également pour l'école élémentaire Sita Adi Nemataba, avec un effectif très défilant. Merci beaucoup, merci quand même. Pour l'école élémentaire de Médina qui a été créée par le feu Mamadou Faye, l'ancien IF, vraiment, moment créé l'école élémentaire vie, l'école élémentaire de Médina avec un effectif de 20. Voilà, le CM de Médina Yoro Fula, je pense que voilà, en 2003, on a c'est une innovation, avec un CFP, mais on a dit qu'on les a pas. C'est ça. Le CFP avec horticulture, absolument. Avec différentes filières, il y a des tàggat suñuy ndaw voilà, ils sont nombreux de 23. Le président de la mairie, il assure le déploiement, il assure tout. Il vraiment, le Médina Yoro Fula, les ASC de Mal, voilà. Donc ils ont eu assuré leur présence ici. Pour le compte du défilé édition 2025, les ASC Mal. On a vraiment la salle Karaté, dirigée par Mamadou Diolfo Diallo. Voilà, Karaté Arami Diolfo Mari. Voilà, Karaté, très bien. Mashallah. Au niveau de la région de Kolda, pour honorer Médina Yoro Fula. Ça c'est la Croix-Rouge. C'est la Croix-Rouge. C'est la famille vraiment Samba Baldé. Yo. Merci. Hey, déplacement. Les mains derrière. H. Fin. Ni. Hey. Kaité. H. Fin. Ni. Kaité. Position de combat. Maïgeri, carrément. H. Ni. Fin. Kaité. Hey. Hi. Roko. Yame. Kaité. Yame. Os. Recule derrière. Casse le camp. Quel est le camp? Yes. La troupe théâtrale se prépare.
Tule. Ni. Sin. Kaite. Hey. Ni. Sin. Kaite. Yane. Bon. Voilà, la troupe théâtrale se prépare. Casse le cas. Dans un ici. Voilà, merci beaucoup. Ni. Sin. Hey. Hey. Sin. Ni. Hey. Hey. Sin. Hey. Yane. Casse le cas. Dans un cercle. Voilà. Merci. Hi. Hey. Yes. Hey. Hi. Sin. Yes. Hey. Hi. Sin. Yes. Hey. Yo. Help. Yes. Casse le cas. Voilà. La troupe théâtrale se prépare. La salle karaté Mamadou Diallo. Ni. Raku. Sin. Ni. Raku. Sin. Madi. Voilà, merci beaucoup. Acha, on est confronté à un problème de temps. On jarama. Voilà, merci beaucoup. On jarama. La troupe théâtrale se prépare. Acha. Merci beaucoup. Voilà. On jarama tigi. La salle karaté dirigée par Mamadou Diolfo. Je vais donner la parole honorable député Niébé, département Ndondi. Assalamu alaikum. Attends d'abord, après député Thiaf, tu te prépares. Assalamu alaikum. Maaleykum salaam. Man la député Niébé. Sinthiane Ndondi. Man de moom li ma fi indi moom lenn la. Liñ fi jëlee armée française yi moo ma fi naqari waruñu ko fay jëlee ndax tey ñoom ñoo ñu fi yoral lépp li nga xam ne moom moo doon sukkandiku ci armée Sénégal bi lépp lu fi waroon a ñëw ñoom ñoo ñu ko doon teel a wax ñu mën cee jàpp waaye tey bu ñu ñëwee ba dañuy wax ne loolu dañ ko fiy jëlee dañu ci joytu bu baax a baax ndax waruñu ko fay jëlee loolu la ñuy am lu ñuy wax ak population bi ndax loolu d'accorduñ ci tey d'accorduñ ci suba ndax tey waroon na nekk bu ñu amoon liñ fi yore woon bu doon li armée française yi liñ am bu doon am nañ ko fi mënoon nañ cee d'accord waaye amuñu ko amuñu fi satellite li nga xam ne li waroon ñëw mën nañ koo gis tey armée française yi dañ doon gis lu bari yu ñëw ci biir Sénégal ñoom ñoo ñu ko doon teel a wax exemple tey oto yi oto armée yi France la doon jóge bal yi foofu la doon jóge léegi loolu bu ñu waxee ne dañ koy arrêté pour mu bañ a ñëw biir Sénégal dina metti ci ñun moo taxit ñu ne dañuy arrêté armée française yi dugg biir Sénégal dañ ciy éliminer loolu duñ ci d'accord tey duñ ci d'accord suba. Ok, honorable député Niébé. Merci. Vous pouvez assis. Asseyez-vous. Assalamu alaikum, Madame la ministre, Monsieur le Président Assemblée. Man de lan moo ma fi indi tey dama bëgg a xam nan la njëwri ji nara def ngir woone li Sénégal technical rawatina ñi ci wàllu yu am solo yu mel ni cybersécurité ak armement yu defar xel. Ok, merci.
Assalamu alaikum, monsieur le président de la Assemblée nationale. maa ngi lay nuyu. Chers collègues, maa ngi leen di nuyu. Monsieur le ministre des Forces armées, maa ngi lay nuyu. Bon, monsieur le président, benn question la bi may poser monsieur le ministre. Monsieur le ministre. Madame la ministre. Ok, madame la ministre. lan mooy wareefu civil yi lan mooy wareefu civil yi si wàllu kaaraange yu bees yi ak jumtukaay yi dem ak dikk yi yu xarañ man mooy sama question maa ngi leen di remercier monsieur le président. Ok, merci honorable. Taisez-vous, silence. Assis-toi. Non, il faut me voir. Bon. Mais il faut me voir. Honorable député. Non, député là, am na droit ci wax. Non, defal ndànk sinon ma woo garde bi mu génne la salle bi. Non, Non, il faut faire doucement quand même. Il faut faire doucement. Assis-toi. Ok. Assis-toi. Donc, chers collègues, honorables députés, dégg naa lu ngeen wax fii nii sànq. Donc, tey jii nii, voici madame la ministre des Forces armées. Tey question yi ngeen di posé fii nii yëpp, tey moom moo leen mën a leeral loolu lu ngeen di wax nii. Ndax tey jii nii, boo gisee Sénégal, dañoo gis. Merci de m'avoir donné la parole. Ok, merci. Assalamu alaikum, chers collègues. Dégg naa seen laajte. Bon, concernant cette question, le Sénégal doit être souverain, mais yoon bi day yàgg. Si biir loolu nag commencé nañ defar suñu propre tenue militaire te aussi am nañu ay école de formation rawatina si pilote yi li si des rek mooy affaire bi nu muy tàmbali. Sénégal tamit am na ay ingénieurs yu qualifiés si domaine boobu avec un soutien financier et technologie appropriée mun nañu produire ay drone si biir loolu nag Sénégal dafa lancé benn usine buy defar suñu auto militaire et aussi de répondre aux besoins logistiques de l'armée. Mais pour ñu moomee suñu bopp à 100% day jafe mais mun nañu am un niveau de souveraineté bi nga xam ne duñu dépendre si ñeneen ñi à 100%. Tey jii si biir Sénégal am na benn zone bi nga xam ne mun na defar ay drone te tamit am na ay potentialité am na ay petits génies yu bari ci Sénégal ñu bari xamuñu ko léegi lu des mooy ñu identifier leen ñu mën a leen accompagner et di leen former. Ok, merci. Bon loolu laa amoon li ma ciy tontu merci monsieur le président. Ok, merci beaucoup. Ok, madame la. Tey jii nii am na satellite bi Mbarodi lañ ko tuddee am nañ suñu satellite bopp Mbarodi lañ ko tuddee ku ko xamul na ko xam tey donc. Adna bi tey jii nii fu mu toll nii ñun Sénégal dañoo war a dépendre si suñu bopp 95% yi fekkee fii lañ koy jëlee bu dee même dañ koy jël lu ci des si France bu dee 5% lañ fay jël ndax loolu avantage la si suñu réew maa ngi leen di ñaan nag di leen jégalu ak ñu ngeen di toogaay bi métti na lool la science est levée. Masyaallah. May nag je suis quand même sur la droite sénégalaise Samba Baldé. Assurer quand même la sécurité, assurer l'implication vraiment. Masyaallah. Quand même rapport pour s'initier les mots. Masyaallah. Merci beaucoup. Vraiment, ça fait quand même
Place également au défilé militaire et paramilitaire. Je rappelle que la gendarmerie nationale, avec un effectif de 25 défilants, la gendarmerie nationale. Avec un nombre important. Merci beaucoup, un nombre important. Le détachement militaire, le détachement des ASP, rendu par le lieutenant Leïtimoro, commandant des troupes. Bonjour à tout le monde. Monsieur l'adjoint au préfet du département, monsieur le président du conseil départemental, monsieur le maire de la commune de Médina Yoro Fula, monsieur les responsables des forces de défense et de sécurité, mesdames, les services techniques du département, mesdames, messieurs les responsables d'ONG, de groupements et d'associations, messieurs les responsables de la presse, chers invités, chères populations de Médina Yoro Fula. En ce jour symbolique du 4 avril 2025, nous voici rassemblés pour célébrer le 65e anniversaire de notre accession à la souveraineté internationale. Et c'est avec une immense fierté que je m'adresse à vous, population du département de Médina Yoro Fula. La date du 4 avril 1960 avait marqué le début d'une nouvelle ère pour notre pays. Une ère de liberté, de souveraineté et de responsabilité. Aujourd'hui, 65 ans plus tard, nous honorons la mémoire de celles et ceux qui ont lutté sur tous les plans pour que nous puissions être une entité à part entière au sein de la communauté internationale. Leurs sacrifices ont permis de bâtir une nation unie, solide et solidaire. Je voudrais aujourd'hui magnifier le travail. L'indépendance que nous célébrons aujourd'hui n'est pas seulement un héritage, mais elle est aussi un engagement quotidien que chaque citoyen devrait avoir sur les défis qui nous interpellent présentement, à savoir le maintien de l'unité nationale, la consolidation de la démocratie et la recherche d'un meilleur avenir pour les générations actuelles et celles futures. Ces défis sont beaucoup plus marqués dans le département de Médina Yoro Fula.
qui fait face à la problématique de l'enclavement des localités, de l'accès à l'eau, à l'électricité, à l'emploi pour les jeunes, mais aussi et surtout à la gestion de la frontière. Certes, des avancées ont été notées dans beaucoup de secteurs, mais il reste encore beaucoup à faire pour hisser le département au même niveau que les autres localités du Sénégal. Cette journée du 4 avril 2025 consacre également l'hommage bien mérité que chaque citoyen devrait rendre aux forces de défense et de sécurité qui travaillent sans relâche pour maintenir l'intégrité des forces armées. Vous interpelle également, vous, forces de défense et de sécurité, par rapport aux défis que vous devez relever pour être en phase avec l'évolution de la société et avec les exigences du monde moderne. Pour chaque pays qui veut rester libre et indépendant doit compter avant tout sur ses propres ressources. Le jour du 4 avril offre aux forces de défense et de sécurité l'opportunité d'être en communion avec les populations pour un raffermissement des relations et une meilleure compréhension de leur mission. On a assisté à un très beau défilé. C'est pourquoi je remercie l'ensemble des acteurs qui ont permis aux populations du département de vivre ces moments agréables. Ainsi, je félicite d'abord les forces de défense et de sécurité, les services techniques de l'État, les associations, les groupements pour et la passion aux différentes activités. Je remercie les collectivités territoriales, le conseil départemental, les ONG, les éleveurs, les groupements pour leur accompagnement, sans oublier bien évidemment la presse pour l'excellente communication qui a été faite autour de l'événement. Aujourd'hui étant une journée de fête, je termine par souhaiter à toute la population une excellente fête de l'indépendance. Bonne fête à tous. Merci. Comme le 4 avril 2025. bis la boo xamante ne bii dañ si màggal bis bi nu amee indépendance au plan international. mu nekk mbégte si man tey may ñëw di teewee célébration bi fii si département de Médina Yoro Foulah. datu 4 avril nag dafa marqué woon benn jamono en 1960 jamono boo xamante ni bii Sénégal dafa accéder à la liberté. accéder ci souveraineté moom boppam sur le plan international. tey bu demee ba 65 ans après ñu koy màggal war nañu delloo njukkal góor ak jigéen ñi nga xamante ni bii ñoo doon xeex jamono yooyu ngir ñu jot indépendance. seen liggéey permettre na tey jii ñu am benn Sénégal boo xamante ni bii benn bopp la. Sénégal boo xamante ni bii benn réew la. Sénégal boo xam ne benn peuple la. Sénégal boo xamante ni bii am na solidarité am na démocratie. tey jii maa ngi leen di delloo njukkal surtout département de Médina Yoro Foulah bi yëpp. waaye indépendance bi ni màggal tey bi ni célébré dafa war a nekk benn engagement boo xamante ni bii chaque citoyen daf ko war a am jëmale ko si défi yi nga xamante ni bii moo ñuy xaar sur le plan national. lu si mel ne ñu fexe ba unité nationale bi nga xamante ni bii am na ko ñu maintenir ko. intégrité du territoire bi nga xamante ni Sénégal benn réew la ñu fexe ba maintenir ko. mais aussi fexe ba les défis socio-économiques muy jëmat bi également ñu fexe xaar suñ tànk tubéy ba génération yii nekk tey ak génération bi ñëw bu ñëwee ñu fekk réew boo xamante ni dafa dund. donc ma leen